bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina mawlana muhammad xeeru xalqullahi wala alihi wa sahbihi wa sallam taslim subhaana zi mulki wal malakut subhaana zi izzati wal jabarut subhaana xayri lazi laa yamuut subuhun qudus wal malaikatu wa ruh assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi sant rek yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndamoon ñëpp di wax ne question am na solo la mooy te diine Sénégal bëri folklore na mooy ay caaxaan ay loo xam ne du diine waaw li si ëpp bakkan la wala àddina rek waaw loolu li gën nag mooy lii doon tiital jaam yi moo tiital ko jaam yi daal ndax bu ñëwee ba alxuraan jël ko di ko fooyee si ay série da ngay gis koo xam ne day jël maanaam buy reetaal buy comédie ay aaya lay tari ay alxuraan nga xam ne jaabi dañ ko doon dégg yàlla moo wax si alxuraan ne bu ñuy tudd yàlla bu ñuy tudd alxuraan kenn warul wax ñëpp war a noppi da ngeen di déglu noppi loolu mooy charte bi fi nag fu ñu jàng alxuraan loolu la kenn du dégg alxuraan di wax wala ngay lijjanti keneen foo dégg alxuraan da nga war a def tekk ndax yàgg naa ne alxuraan mooy drapeau islam laa ilaha illallah mooy drapeau islam boo génnoon léegi ñu yëkki drapeau Sénégal ñëppay taxaw da ngay taxaw bu ñu yëkkee ko la moo tax bu ñu yëkki drapeau nga xam ne tissu kese la tissu korte boo xam ne indi ka créé defal couleur ñëw teg ñu koy yëkki di ñëpp taxaw ñu yëkki alxuraan di kàddug yàlla kenn taxawul ñëpp kenn toogul ñëpp di tëb ñëpp di dal ñëpp di yuuxu ñëpp di ku nekk def loo neex te turu yàlla boobu alxuraan boobu nga waroon dégg moo war a def si ñun tiit diine yàlla ragal maanaam yàlla moom boo amul ragal yàlla boo amul ragal moom yàlla amul fa jaami na ragal boobu la seytaan yi dindi seen xol yi ay alxuraan yi daan waaraati moom la ñuy yol di ñii di comédie ku tiit sax ne laa xawla wala xawata wax benn saar jaxasoo gars yi te loolu seytaane moo ko def iblis si boppam yàgg naa iblis si ñi lay liggéey ndax aaya yi nga xam ne moo doon delloo jaami si yàlla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nga war see xaatar xam na fa yàlla nga jógee nga xool sa lépp ni mu nekkee si yàlla li mu fa jógee nga xam ne yow nekkoo woon yow nit ki jëmm ji nii si ndox la jógee nga lijjanti fi nga jaar si ndox ba ñëw toog tey nga xool kéemtaan ak kàttanu yàlla bi fa nekk nga xool sa roo gi nga xam ne mu ngi sa jëmm ji toog di doxal lépp te mënoo koo téye xamal fa mu nekk nga xool xel bi xalaat si yow mënoo koo daj xamal fa mu nekk xool bi yëg si yow yëg-yëg bi mënoo koo daj nga war a lijjanti sa bopp nga war a lijjanti noo jógee si yàlla wala aaya nga xam ne moo la doon fàttaliku yàlla kéemtaan yi bindee sañ-sañam gi doolem gi may yem maye dafa jaaroon ñi bañoon yàlla ñi weddoon yàlla ñi weddoon yonent yi fañ mujjee mbugal bi leen yàlla mbugal alag bu ne alag xeetu alag bu nekk xeetu mbugal bu nekk loo war a def si yow tiit léegi aayoo la ñuy fooye te seytaan moo ko def lii la doon tiital la fexe ba dootul tiital alxuraan moo doon tiital jaam yi dinañ delloo si yàlla alxuraan léegi tiitalul kenn xadis yi la doon tiitalul kenn laa ilaha illallah bi nga xam ne dañ ko doon tuddi xol yi di yëg xol yi yëgatul yàlla laa ilaha illallah bi nga xam ne dañ ko doon tudd wajulat xulubuhum seen xol yi di rab ndax yàlla moo ne ñi gëm yàlla bu ñuy sikkanturu yàlla wajulat seen xol yi day rab xulubuhum xol yi day rab ndax bëgg yàlla léegi dañ ñaan laa ilaha illallah nga ne teg te maa ngi ko bi passé bu ñu taggoon léegi sa maam ne la faal di faal njëga faal nga joxe xaalis suñ ñëwoon njaay génne njaay xawma lan njaay nga daanu joxe xaalis sopp la jéeri borom nage meew yoroo nag yoroo meew yoroo bëy dara yoroo nga joxe xaalis kuñ fi tagg sa deret sa askan te sant amul fi bind sa jëmm ji ne mbay nga sant bi nga jógee si yàlla santoo dara jaamu yàlla nga abdullahi nga jógee si yàlla te boo jaamul yàlla si abdullahi ngay delloo sant nag addina ko créé kuñ fi tagg sa maam nga joxe kuñ fi tagg sa ndey nga joxe kuñ fi tagg sa baay nga joxe kuñ fi tagg nga joxe yàlla nag sëdu ñu tagg ko ya allahu la ilaha illallah hasbunallah wa ni'mal wakil subhanallah alhamdulillah kenn jooyul kenn taggul kenn joxul fukki dërëm wala ñi koy de bëriwul loolu nag mooy addina bu yàq lii bokk na si li yàq àddina mooy kaddu yàlla yi doon delloo jaami si yàlla moo delloowul kenn fenn beneen bi nag mooy sëriñ si ñoo oyofal jaami yàlla xam nga taalibe bu ñëwee si yow ne daa saako yàlla nga ne ko tuux de garaawul naan de garaawul njaaloo de njaaloo moom baatin la waaye saayir bi moom taxul ñu naan njaaloo waaw ndax baatin bi mooy njaaloo lu ne nga tajir yar ko kooku ragal li mu ragaloon dootu ko ragalat day gëm Sëriñ Tuubaa teewul di def lu ko neex ndax sëñ bee ko gëm loo daal moo ko yombal ba pare ne leen képp ku gëm ne seen alimaama moo weexoon démb ñuul tey kooku yàlla toppatu ko dara ki gëm ne Sëriñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasuul xol bi bu yégee Sëriñ Tuubaa sax dootul amati bàkkaar ki gëm ne Seex Tijaan moo jiite wàllu yëpp bu ko nangoo rek moom benn waaye laa déglu mu ne ku wax benn peru salaatu faatiha malaaka bi ñu laaj ma rabbuka léegi wax yu dof yooyu noonu pourtant loolu bu doon dëgg sax du lu ñuy wax yàgg naa am na baat yoo xam ne kenn du ko génnee moo tax am na dof yoo xam ne waruñu am baat yi waa ji nee ne képp ku wax benn salaatu faatiha rek benn yow malaaka yi dañuy dul sa tiim banaa la man rabbuka benn waaye nee ne képp ku dee si bàmmeel li ñu laaj mooy nag gëmoon nga Sëñ Tuubaa soo ko gëmee jàll nga laay nii ne ñoom ku dee rek bu ñu nee gëm nga limaam rek dem nga waa léegi lii ba taalibe bi déggee moom fa lay jaamoo yàlla fan nan lay jullee fan lay jullee fan lay ooree
fu muy tuddee yàlla fan la yégee boromam fan la ko yégee fan ndax yéene ko da nga ne lépp ñeneen ñi gën a ëpp fin nag ñoom dañ lay woon benn photo ne la photo bi boo ko xoolee yàlla baal na la ne Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne la téere bi bind bi boo ko xoolee di nga wërsëg bind bi boo ko xoolee ñeneen ñi ne la dàll bii la fii la Sëñ Tuubaa toogoon ku xool image bi doo lakk ki ne la fii la imaamullahi kaalam fii la nekkoon ku ko xool doo lakk ki la Cheikh Tidiane wala El Hadj Maalik fii la toogoon ku xool doo lakk léegi genre iblis maanaam fenn yooyu nga xam ne iblis moo ko dugal si diine yonente bi waxuma la foo mu toogoon de boo fa toogee sa te jaamoo yàlla boo dee dugg safara man maa ko wax man toogal fi yonente bi toogoon nga xool ndax xool tax yàlla ngeen wax ma ban dalil si alxuraan wala xadis la yàlla wax de yonente bi ku fa toog ku fa toogal yonente bi nekkoon na ay nit ñu dee dugg safara fi ku yàlla bind moo la gën yonente bi nekkoon na ak ay nit nii ñi koy gis di ko gis dee dugg safara nga naan ma ay fii la toogoon ndax fii la taxawoon ndax sëñ bi fii la taxawoon ndax sëñ bi fii la toogoon ku ko laala ku ko raay ku raay garab gee ku raay bant bee ku raay dàllee ku raay feer bi dama ne nekk leen ay nit diine amul tatane diine amul làmb mën nga barkeelu nag si jaar nitu yàlla xam nañ ko jaar-jaaram nga barkeelu si dem ñaan fa yàlla si loolu xam nañ waaye waxuñu la nag ku ko laal texe ku ko xool texe ku raay lii texe ku xool bind bi texe loolu nag gis nga yow ñu dugal si diine moo tax kenn jaamatul yàlla taluñu ko sax am na ko xam ne boo toogee di ko waar sax pour moom yow wéeroo day jàpp ne yow moom da nga am jot di waaraate waaye ñoom pour ñoom texe nañ yàgg na lii nag mooy yàq àddina bi lii mooy woyofal bu ñuy woyofal mbiri oyofal ku ne di fen di teg nag ku ne bëri na de borom xam-xam yu mag yoo xam ne li ñuy wax man bu ma toog man damay toog di xool TikTok bi yàgg ma ne non yàlla mën naa muñ nag ñii naan yàlla murid la yàlla si boppam moom murid la yàlla borom jaam ñi mi nga xam ne moom ba muy am sax xamuñ sa luy murid xamuñu luy tijaan xamuñu jëmm amul ruux amul dara amul ñu ne yàlla am murid la dem ut ay dalil ne leen kee lay kii génn barki demo yaa nee na moom yàlla ab tijaan la dem layka allahu waliyu lazina amanu li yuxrijukum mina zulumaati ila nuur ne waliyu boobu mooy Cheikh Tidiane kon yàlla Tidiane Sénégal maanaam yàlla si boppam warmal ñu ko amuñu warma si yàlla lu neex waaye wax rek lu yàlla moom lu maanaam lu neex rek waaye wax yàlla moom garaaw koo fi wax sëriñam nag léegi ñu génn xeex wala ñu génn taal sa kër wala ñu tëjee si kaso bi wala ñu dañuy jàmmaloo yow yaa ngi dégg boo nee Sëñ Tuubaa léegi daara ñu génn xeex moo tax ibaadu yi benn côté li ñuy wax dëgg la de Sénégal fii nii fii Sénégal yàlla ji moom sawaay dafa naqaree wax de te boo waxee say léegi ñu ne sang bi ab ibaadu la wala ab salafe si la fekk ni yoo xaraam boo dundee yàlla ni nga ko war a dundee wala nga teg ko fi mu war a tegu rek caaxaankat yi fokkat yi folklore yi nga xam ne diine ji dañ koo sos lu ne ñu dugal ko si dañuy jéppi ne ñoom dañ bëgg Sénégal dañ bëgg lool diine bu yomb Sénégal léegi sëriñ bu toog nii toog a am mbër sëriñ buy woote si yàlla toog a am mbër wax naa ko toog a aw waykat toog a kuy see pari foot kuy publicité pari foot toog a ab sëriñ bi xam na ko de toog a ay mbër ay jet set ñi décidé ser star yi influenceurs yi ba fay ne day faraw di siin jëree waaru leen delloo leen si yàlla ñiy xeesal ñiy tegg greffage ñi lu nekk du si waxu si waxaalew si ndax lan ay influenceurs lañ ñu siw nañ ay jigéen sol lu leen ne ñëw toog si wetu sëñ bi naan kii moom a neex borom ren bi borom Sénégal sëriñ nga naan ni loo toobee sëriñ mu naan la ko bu neexi reex borom teint noir beex borom jaaro beex borom siru bi dara xamuñu ko li ñuy toppee sëriñ boo di woon nit lan ngay toppee sëriñ lan la ñuy utee sëriñ pour lan la xamuñu amuñu xam-xam tayal ci gëstu nag duñ gëstu téléphone 1 an mën nañu koo lire duñ 1 an mën na yor téléphone di photo di fen di wuruj di trian ne si téléphone yi live doxaanante lu ne te mënuñu see jàng benn xadis wala benn aaya alxuraan ñi liir ko sax dañ koo tayal liir télécharge alxuraan di ko liir tayal nañ ko déglu xam-xam ba mu jeex conférence ba mu jeex alaatuñu ko conférence daa wanew association des jigéen association des góor conférence ñu ne fa joxante enveloppe madame diw borom États-Unis madame diw borom France madame diw borom Amérique ñu joxante enveloppe sëñ bi ne fa comédien bi moom bu waxee quelque aaya ne fa neexal jigéen ñi def ko comédie ñii ree ñii xaaxataay jokk enveloppe ba mujj bi li mooy diine caaxaan képp lañ nekk sëriñ si terewuñu dara li yàlla terewoon yëpp kenn waxu si boo demee màggala programme boo dem ak foo manti dem saway programme bi la nii rek waaye gis nga ñooñu noonu ne fa di bàyyi faal loo tijaan laan billaahi bu programme bi jeexee tey suba si biir programme bi ñu ngi jëlante ay numéro di agsi Dakar di xool ku ñu war a doxaanaat ku ñu war a jël ak fu ñuy jëlaatee rendez-vous ñoom ñooy bulawaat ba déwén ñu demaat bi si beneen ziar kii mooy Sénégal sëriñ si war a tiital xam nga kilifa dañ leen nitu yàlla boo ko ne jàkk da nga yëg si moom yàlla wala bu waxee force da ngay tiit force su waxee da war a delloo si yàlla force su waxee lépp loo njortoon sa xel mi luy moy wala lu bon wala lu yées dara war a leeral ne lu xaram la wala boo ko jëfee fan nga jëm taal sax xol bi lii di yàlla ba nga tiit ba nga xam ne man si ay caaxaan képp laa nekk ba boo ñibbee nga soppeeku lii na ku ko mënul doo sëriñ seytaane ak koo mën di doon
lii nag mooy dëgg léegi nag taalibe yi ñooy yow xam fu naxa nekk ñu xam ne lii jaruñu leen ñi nekk ko ñukk dem seen yow oto buy dem ndar laa jëm ngi yegg si 100 ans oto bi départ nga bëgg faa toog kañ nga yàgg ndar doo leen am ful la bi nga judd sëñ bi da kaa yëg booy dee ku koy yëg nga war a dee dellu sa borom ngay toog di xaar indi di la tardel di la kekkantoo di la dig loo xam ne kenn xamul lan la nga toog di ko xaar boo dee dañuy boole moom a yow tàbbal bi safara nga xam ne yàlla du moroomu kenn buur la buur di borom du moroomu kenn kii di yàlla nag dañ xamul te dañ ko war a xam salaamaaleykum wa rahmatulah